cabinet Xelcom xéewal daal dinay matale ci wàllu médecine traditionnelle Xelcom xéewal YouTube TikTok Facebook di nga ko fa fekk booy bind rek loo bëgg a xam ca ñoom da nga ko fa fekk. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet Xelcom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet Xelcom xéewal ci 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg a siqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet Xelcom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 ba bitim réew loo bëgg ku la ko bindal ittewoo ko ak ci lu mu mën di doon rawatina ci wàllu paj ubbil nañ la bunt yi yow mi bëgg ku la bindal foo mën di nekk ci biir réew mi rawatina diggante Mbàkke ak Touba waa cabinet Xelcom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information kii ñaan ba ci kii ñaan lu mën nañ la bindal loo bëgg ku la ko bindal ñu yor ay secret ak ay tegtal bëgg ko bindulu Xelcom xéewal liggéey ba sell na ta gaaw ka nekk ca bopp ba di nit ku baax amuk taalibe yaroo ci keppaaru Serigne Saliou Mbacke jàng fa xam-xam matale ko ci wàllu alxuraan bind nag moom da di mbiram ànd na ak xam-xam bu wóor tayit nit ku maandu nga koy jëflanteel waa cabinet Xelcom xéewal waaye nag bu leen fàtte seen garab yu baax yu am solo yi nga xam ne baaxoo nañ daan ci jëflanteeg seen ay client ba tey la ñu gën a saytu garab ya gën ko bàyyi xel ndax saafara lépp lu jëm ci jafe-jafe ak jàngoroy doomu aadama yi moo leen tax a jóg cabinet Xelcom xéewal daal dinay matale ci wàllu médecine traditionnelle Xelcom xéewal YouTube TikTok Facebook di nga ko fa fekk booy bind rek loo bëgg a xam ca ñoom da nga ko fa fekk la cay bonus nag tey spécial ba bitim réew loo bëgg ku la ko bindal ittewoo ko ak ci lu mu mën di doon rawatina ci wàllu paj ubbil nañ la bunt yi 77 861 53 25 loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 la cay bonus nag tey spécial ba bitim réew loo bëgg ku la ko bindal ittewoo ko ak ci lu mu mën di doon rawatina ci wàllu paj ubbil nañ la bunti gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacke la bëgg boppam respecté ay ditam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey cabinet Xelcom xéewal daal dinay matale ci wàllu médecine traditionnelle Xelcom xéewal YouTube TikTok Facebook di nga ko fa fekk booy bind rek loo bëgg a xam ca ñoom da nga ko fa fekk